أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخدمه ومن أفضل مكارم الأخلاق ما أشرت إليه بقولي في القرآن من قرأ القرآن بالتدبر جمع ما قد فرقوا في الزبر إن كتاب الله فيه كل ما فرق في مولفات العلماء وجاء منها العلم والعمل مع تأدب فاز الذي الكل جمع ومن أفضل ما طلب به مكارم الأخلاق تلاوة القرآن مع التدبر في معانيه فكل من تدبر في القرآن فإنه يجمع ما فرق في كتب العلماء بفضل من قال ما فرطنا في الكتاب من شيء ومن مكارم الأخلاق الاستغلال بالعلم النافع وبالعمل الصالح وبالأدب المرضي فكل من استغل بهذه الأشياء وجمعها فقد فاز فوزا عظيما ومن مكارم الأخلاق ترك الالتفات إلى ما فائدة فيه كما أشرت إليه بقولي اقبل لربك بلا التفات تكبى الشياطين مع الآفات سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين sëriñ bi qaadalahu llahu maxtaar lahu nee na bokk na ci ngeen ji lu nuy sàkkoo tedd ngay jikko jàng alquran di ko seetantal képp kuy seetantal ci maanaay alquran dana boole mboolem li nekk ci téere yi borom xam-xam yi ci ngëneelul sunu borom bi wax ne bàyyiwu ci dara bokk na ci tedd ngay jikko soxla woo xam-xam bu am njëriñ ak jëf ci yiw ak teggin bu ñu gërëm képp ku soxla woo yi boole leen texe na texe bu mag bokk na ci tedd ngay jikko bàyyee gestu lu amul njëriñ moo tax ma naan jublul sa boroom te bañ a gestu kon des na la fegal seytaane yi ak gàkk yi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin fatu téeméer ak ñeent diwaanu bayaaxatul quddus wallahu alam bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi alladi qaal wa ma aataykum arrasul faxuduuh wa ma nahaykum anhu fantahu wasalaatu wasalaamu ala man qaala alaykum bi sunnati sayidina wa mawlana muhammad wa alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawm ddin hada wa innahu ilayka ayuha al axu nasixu abdullahi alxasani nasihatun taquduka ila aljannati allati wa'ida almuttaqun عليك بملازمة الصمت عن كل ما لا يكتب به لك ثواب عند الله تبارك وتعالى وبملازمة الذكر حيث كنت فإن الصمت من أقوى أسباب النجاة من كل ما يخاف ويتقى وإن الذكر من أقوى أسباب الربح فاستعمل بهذين الأمرين ونهيتك عن الاشتغال بعيب غيرك وعن كشف كل ما ينبغي أن يستر وعن حب وبغض في غير الله تبارك وتعالى واجتنب هذه المذكورات وتب إلى ربك من كل ما صدر منك من عيوب النفس ناويا أن لا تعود إلى شيء منها assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëriñ bi qaadalahu llahu maxtaar lahu bi mu tàmbalee ci turu yàlla tabaraka wa taala lii la wax maa ngi sant yàlla mi wax ne lépp lu leen yonent bi andil na ngeen ko jàpp lépp lu mu leen tere da ngeen ko bàyyi tey julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak moom mi wax ne dénk naa leen sama sunna si maa ngi julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku leen di topp ci ak rafetal ba ca bis ba ñuy fay
ginnaaw loolu yow mbokk mu laabir mi Abdullahi alxasani yi lii ak laabir la gu lay wommat jëmale àjjana jëmuy dig ñu ko ragal. maa ngi lay dénk ngay taqoog noppi ci lépp loo xam ne deesu la ci bindal tuyaaba fa yàlla tabaaraka wa taala te taqoog tudd yàlla tabaaraka wa taala fépp foo nekk. noppi bokk na ci yi gën a dëgër ci sabab ak mucc ci lépp lu ñuy ragal di ko moytu. tudd yàlla tabaaraka wa taala bokk na ci yi gën a dëgër ci sabab ak yokk. del jëfandikoo ñaar yi. maa ngi lay tere ngay soxla waa ay bi jàmbur ak di feeñal lu ñu war a nëbb ak di bëgg wala ngay bañ te yàlla tabaaraka wa taala taxul. del moytu yi ma tudd tey tuub sa borom ci lépp tey tuubal sa borom ci lépp lu jóge ci yow ci ayib bi bakkan tey fas yéene bañ a dellu ci dara ci ñoom. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. xatu téeméer ak juróom diwaanul bayaaxatil quddus wallahu alam. audu billahi min alsheytaan arrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi yuuti alxikmata wannuura liman yasha kama yanzicuhuma mimman yasha tumma alsalaatu wassalaamu ala miftaaxi alhuda sayidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam miglaaqi rada wa alihi wa sahbihi dawi lhuda. amma baadu fa taxiyatun tanzilu fi taxiyaati manzilata laylati alqadri fi llayaali wa salaamun yanzilu fi gayrihi min kulli salaamin manzilata baytillahi alxaraam fi lbuyuti min abdillahi taala alganiyi bihi an kulli ma siwaa. ahmad bni muhammad bni habibillah ila alaxi alzakiyi walmuridi alradiy walxilli alwafiyi ibrahim kaana allahu bina wa bihi rahim yowma laa yanfacu maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim mujibuhuma an yakunu fi jazmika wa yaqinika annana radina anka ridan la suqta bacdahu kama qulna laka awalan qabla rujuucik min cindina wa annana natlubu min allahi alkarim an yashkura wa yaxmada sacyana wa sacyaka wa yataqabala qurbatana wa qurbataka bi jaahi sayidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam wa bi barakati ashyaakhina awwalihim wa aaxirihim wa lidaalika qultu min albasit jazaaka yaa xillu ibrahima mawlaaka xayra aljazaa wa munaa daarayka awlaaka faalam bi annaka indi zu ridan abadan wa zaaka ribxuka fi daari fi dunya wa uxraaka fadum ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kay tanmu mazaayaaka ixlaaqun mata tafrax min islaaxi zarci faltaatina ziyaaratan aydan li tadxula daar assalaam wassalaam. ahmadu bnu muhammad ibni habibillah. sëriñ bu xaaralahu llahu maxtaarloo bi musloo ci seytaane di tàmbale ci turu yàlla tabaraka wa taala lii la wax. maa ngi sant yàlla mi joxe xikam ak leer ku ko neex dina rocc itam ci ku ko neex te julli yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak moom mi nga xam ne moo di tijjikaayu ak njub di tëj buntu alkane. maa ngi julli ci moom ak ñoom ak saxaabaam yu jub ya. ginnaaw loolu lii ab nuyoo la bu mel ci nuyoo yi ni laylatul xadr mel ci guddi yi wala néegub yàlla ba ni mu mel ci néeg yi. nuyoo bu jógee ci jaamu yàlla tabaraka wa taala bi nga xam ne ci moom la doylu walis lu dul moom. ahmadu doomi muhammad moom habibullah jëm ci mbokk mu yeewu tey murit bu nu gërëm tey xarit bu am wëllëre ibrahimu soor yàlla na sunu borom boole yërëm ca bis ba nga xam ne alal du fa jariñ ak i doom xol bu sell ci ak bokkaale rek moo fay jariñ. li waral nuyoo bi moo di bëgg nga xam bu wér ne gërëm naa la gërëm loo xam ne mer du ci topp na ma la ko waxe woon laata ngay jóge fi noonu. maa ngi sàkku ci yow ci yàlla mu te maa ngi sàkku ci yàlla mu tedd mi mu sant sunuy jëf nangul nu sunuy jaamu ci daraje yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak ak barkeb sunuy sëriñ yëpp. loolu moo tax ma wax lii ci wayinu basit. yow sama xarit ibrahim yal na la yàlla fay ngeen ji fay te may la li ngay mébét ci àdduna ak àllaaxira
xamal ne gërëm naa la faw te loolu moo di sàkku loolu moo di sag dolliku ci àdduna ak àllaaxira saxal ci ak dëggal ak sellal tey farlu ci zaahir ak baatin ndax say ngëneel di yokk lii ak yéegal la ci loolu ne boo noppee ci tool yi na nga nu ziyaar si ngir nga dugg daaru salaam wasalaam ahmad ibnu muhammad ibnu habibillah wallahu alam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الأحد الأكرم الثابت الكامل الأبقى الخبير الجميل السلام والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه آمين يا رب العالمين يا سلام يا منان يا طيب الذات والصفات والأسماء والأفعال والأقوال مبارك الابتداء ميمون الانتهاء بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك وتقبل هذا الكتاب بقدر عظمة ذاته sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaar la musula ci seytaane tàmbali ci turu yàlla tabaraka wa taala daa julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak ak ñooñam ak saxaabaam ñaan boromam mu nangu téere bii kem ak màggam door a wax lii alhamdulillahi alladi qad jaada bil alhamdulillahi alladi jaada bil iman wal islam wal ihsan wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin al bashir bil ihsan wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmin yubasharu fihi kullu mihsan amma ba'du fa mimma ta'ayyanat al-ma'rifatu bihi an kulli shakhsin anna allaha ta'ala sabit al-wujudi wal qidam wal baqa wal mukhalafati wal qiyam wal wahdaniyya wal qudrati wal iradati was sam'i wal basar wal kalam wa ma'na al-wujudi anna allaha tabaraka wa ta'ala zatun muqaddasatun an kulli nuqsanin mawjuda qabla kulli dhat wa annahu tabaraka wa taala awjada kulla zatin gayra zatihi almuqaddasati an innaqasi kulliha faman alima maana wujudihi taala ra'ahu fi kulli mawjudin wa qad qultu fi dhalika qabl kon ñamala ko foofu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin yàlla na sunu borom may ak dégg ak topp bi jaay Cheikh Xadim